ki nga xamee ni dëgg rek moo ko ñor waaye itam du layal kenn du nëbbal kenn moom dëgg rek lay daal di wax mu di Guy Marius Sagna ni ki démb Ziga meeting ca diwaanu Ziguinchor moom mi la di Guy Marius Sagna yëkkati kàddu yu am solo jagleel ko askanu Sénégal di leen wax ne rek amu leen ku dul Ousmane Sonko waaye itam na ngeen jàpp bu baax a baax Ousmane Sonko di wax ne rek na ngeen ko voteel majorité ca assemblée nationale Pastef 100% ñu soppi réew mi ndax réew mi ndóol na waaye itam bari na ay caaxaankat moom mi nga xam ne moo di waxkatu dëgg bi nga xam ne ba mu yëkkatee kàddu rek la ndaw ña fa nekk doxaloo waaye itam moom nag mu débarqué bu baax a baax booleeg ay yuuxu di wax ne rek Ousmane Sonko moo fi daal di nekk mook Bassirou Diomaye Faye jamono ji ñoom jubal jubbanti la ñu woote waaye itam doon ay jàmbaar nangoo liggéey kon nag ñoom ñii la ñuy sàkku ci askan wa na ngeen ko daal di def moom Guy Marius Sagna mu mel ne rek démb daal dinay yokk ndaw ñi jom waaye itam yokku leen rek courage bu baax a baax di leen wax ne fa ngeen teg seen tànk bu leen ko teggi bu leen kenn yàqal seen liggéey waaye itam Ousmane Sonko fi ngeen ko jàpp foofa la ndax kat ki ngeen jàpp mooy ki mat a jàpp waaye itam mooy ki nga xam ne mooy nom d'honneur waaye itam mooy koo xam ne du tas seen yaakaar mukk kon nag fa ngeen ko jàpp rek foofa la moom Guy Marius Sagna ni ki démb ca diwaanu Ziguinchor 1h du matin Ziga meeting ba nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko amal moom ak ab caravanam moom nag mi nga xam ne moo di Guy Marius Sagna di Mouhamed Sagna jamono ji ñu gën koo ràññee bu baax a baax yëkkati kàddu yu daw yaram nag jëme ko rek ci peuple sénégalais bi waaye itam avant loolee daal dinay woyal Ousmane Sonko ay woy yu neex moom mi la di Guy Marius Sagna jamono ji nag moom mi nga xam ne jàmbaar dëgg mooy Guy Marius Sagna ñu gis ko rek mu yàgg a génn ci réewum Sénégal di dem ci yeneen i réew ngir rek daal di xeexal Sénégal waaye itam liberté waaye itam démocratie waaye itam luy soqali réew ba ñu gisoon rek benn attaque bu ñu ko defoon ca réew ci yenn réew yi Afrique yi moom mi la di Guy Marius Sagna jamono ji nag yëkkati kàddu yu daw yaram jëme ko ci Ousmane Sonko di ñaax ndaw ñee ko soññi ci ñu rek ñu woteel Ousmane Sonko waaye itam woteel Pastef député yëpp daal di jóge ca Pastef en 100% le 17 novembre 2024